سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi ñi seetaan di ñuy déglu fii ci seen Star TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dellu si waat fii ci jàngat téere bi nga xam ne moom la ñu ooyee Risaala te ñu nekk ci jiital gi nga xam ne war na ci doomi aadama ñu wax kook seeni làmmeñ fas ko ak ci seeni xol jëf kook seeni cër itam. ñu ngi toll woon ci fi nga xam ne cheikh bi mu ngi fiy biral yàlla suñ borom subhaanahu wa taala fonk gum fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jagleel ko rammu gi nga xam ne moom lay rammu ci ñi nga xam ne borom bàkkaar yu mag lañ. borom bàkkaar yu mag yooyu le su leen yàlla mbugalee lu ko soob ca biir safara la des ci ñoom ci gëm yàlla dana may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak rammu mu rammu leen ci xeetam wi. rammu googale nag jagleeli yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam dara jaam la itam. waxoon naa ci daje ba le ne rammug yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam amul sikki sàkk amul déngi itam waaye nag am na firiwun wu wér ak waxin wu wér woo xam ne loola moom sax na mooy lii ñuy wax nii ne yàlla dana ko jox daraja joojale mu rammu ca waa safara ña nga xam ne yàlla lam leen fas yéene mbugal jeex na mu rammu leen ñu génnee leen foofa jaara leen ci aw xur woo xam ne fa lañ leen di seetale ban se wecc elloo dugg àjjana ñu yóbbu leen nag dugg àjjana nag ci rammug yonent boobule sallallahu alayhi wa sallam. fi ñuy dooree tey mooy wa anna allaha subhanahu wa taala qad xalaqa aljannata fa aaddaha daara xuludin li awliyaihi wa akramahum fiha binnadari ila wajhihi alkarim. ne yàlla subhanahu wa taala war nañoo gëm loolu fas ko ne yàlla subhanahu wa taala bind na ajjana ba pare defar na ko ba pare. xalaqal janna fa aaddaha daara xulud mu préparé ko nag pour muy kërug biil sax fa dàkk nag kërug sax dàkk la li awliyaihi ñeel ñi nga xam ne ñoom moom yàlla ñoom la méngool te mooy jullit ñi gëm yàlla topp ko def lu baax wattande ko lu bon jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def diine di wattande ko lépp luñ sos ci diine di jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kem seen talaayi kattan ñooñu la ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala préparel ngir terale leen ko. keroog junjoon naa ne li cheikh bi saxal fii te mooy dëgg ne yàlla bind na àjjana jooju préparé na ko tam pour ñi nga xam ne ñooy ñi gëm yàlla ñooy ñu ko gëm te mu méngoo leen ndax am na doomi aadama yoo xam ne pour ñoom àjjana mooy gépp noflaay goone ci ñoom loola mooy àjjana rawatina sax fii ci àdduna noflaay goo fi am daal loola àjjana la. bu dee ci wàlli lu ñuy yëg la nga kontaan ca loola noflaayu ca loola àjjana la. bu dee wàlli am la nga am loola tam àjjana la ci ñoom. gëmuñ daal ne àdduna bi fii ku fi dee am na feneen foo war a dem fu ñu wooyee àjjana ñoom am na ñu xam ne gëmuñ loola. am na sax ñu gëm ne àjjana am na waaye nag ne yàlla préparé gu ko defaragu ko bu ëllëgee buñ demee ba nit ña war caa dugg ca la ko yàlla di defar subhanahu wa taala. ñaar yooyu yëpp benn wéru ci li wér mooy ne àjjana moom yàlla defar na ko ba pare. waaw ndax yàlla wax na ci alquran ci aaya yu bari ne préparé na ko préparé luñ préparé nag mooy luñ defar ba pare. wax dëgg yàlla waxul ne danaa ko préparé ji daf ne préparé naa ko ba pare defal ko ñi nga xam ne
mooy ñu ko gëm suñ borom subhanahu wa taala. cheikh bi mu ne ku fa dugg da nga fay biil da nga fay des daaru xuluud la li awliyaihi këri saxee kaay la ñeel ñi nga xam ne ñoom la yàlla méngoo ñooñu ñooy ñi gëm yàlla suñ borom subhanahu wa taala di def jëf yu rafet te rafetal jëf yooyu le wa akramahum fiha buñ ca duggee ba pare nga xam ne bañ ne yoxos ca biir xamuñ xiiwal gu ëpp loola xamuñ ko waaw bañ ne yoxos ca biir xiiwal gañ fa fekk xamuñ xiiwal gu day noona xamuñ xiiwal gu mel noona moo tax Ibnu Abbas radiallahu anhuma jëlee nañ ci moom ne àjjana daal xiiwal ya fa nekk xel xalamu ko xel mënu koo xalam waaw bët gisu ko noppi déggul ko moo tax buñ fa ne yoxoos xiiwal gu mel noona xamuñ ko yàlla nag suñ borom subhanahu wa taala ci coobareem dana leen fa may ndollent loo xam ne daf leen koy teralee ñoom waa àjjana ngir liñ toppoon ay santaaneem fii ci àdduna bàyyi ay tereem ngir liñ ko gëmoon gëm yónnent bi nga xam ne moom la yónni sallallahu alayhi wa sallam ñu topp ay ndigalam bàyyi ay santaaneem gëm googa ñu ko gëm fas ca ine nekk dàkk nag dem ñu ngi dund ñu ngi ca loola bàyyi lépp lum leen tere fas ca ine sax dàkk dem ñu ngi dund lu leen yàlla tere ñu ba ko bëgg yàlla bëgg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nit ñu baax ñiy roy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg diine ñooñu yàlla dina leen teraangal gannaaw bu mu leen dugalee àjjana ba pare dana leen teraangal nag bi nazari ila wajhihi al karim ci xool lam leen di teraangalee mooy ñu xool ca kanami yàlla gu tedd ga waaw ñoom ñëpp danañ jàkkaarloo kanami yàlla gu tedd ga saxaaba yi bi leen ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam biralalee leeralal leen ko ñu gëm ko laaj nañ ko mbaa duñ ca nekk di ko yuxóolu wante ku nekk di yuxóolu may ma seet may ma gis ko mu ne déedéet waaye di ngeen gis seen boroom comme ni nga xam ne ci àdduna fii noonu ngeen di gisee weer wi nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan si weer wu ñu ooyee Badar te mooy bu matee ba motti mërëg weex tàll rafet nga toog ci suuf benn niir doxul sa digganteeg moom àdduna si yëpp ñooy jàkkandoor ak moom kenn du wax kenn may ma xool weer wi ku teen gis ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal walillahi almathalul ala mu ne leen di ngeen gis seen kanami borom ca biir àjjana te du ngeen raj loo du ngeen puusante kenn du lor moroomam kenn du wax may ma seet mu ngi mel ni ngeen di gisee weeri Badar bu feeñee ca set ci kaw asamaan si dara iirut la ko ni muy rafetee set kenn du wax kenn may ma xool noona ngeen di jàkkaarloog seen kanami borom yàlla nañu yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dugg nañ àjjana yàlla terale leen ñu xool jëm ca kanamam gu tedd ga loolu borom xam-xam yi moom lañ firee waxi yàlla ji suñ borom subhanahu wa taala ji nga xam ne mu ngi wax ne lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada ñi nga xam ne dañ gëm yàlla di def lu baax yàlla dana leen jox teraanga ak ndollent ca teraanga gole lilladina ahsanu alxusna ñi nga xam ne dañ def lu baax yàlla dina leen jox xusna te mooy ajjana wa ziyaada gogale borom xam-xam yi firee nañ ko ne mooy xool jëm ca kanam yàlla nga suñ borom subhanahu wa taala kon xool jëm ci kanam yàlla ndollent la ci xiiwal yi nekk biir àjjana cheikh bi mu ne yàlla dina teralee ñoñam loolale gannaaw bu mu leen dugalee àjjana ñu xool jëm ci kanamam wahiya te moom àjjana ji nga xam ne yàlla préparé na ko dugal ca awliya yi may leen ñu xool ko ca kanamam nga ca nam ko soobee mu ne allati mooy àjjana ji nga xam ne ahbata wàcceena min ha tukkee ci àjjana joojale adama àjjana ji nga xam ne ca la wàcce woon aadama nabiyihi aadama mi yónnentam sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam aadama moomale àjjana ja ko yàlla dugaloon wax ko ne uskun anta wa zawjuka aljanna mu ne àjjana joojale yàlla préparé na ko te mooy àjjana ji nga xam ne moom la préparé pour dugal ca awliya yi ñu sax fa dakk mooy àjjana ji nga xam ne dana leen fa woon kanamam gi tam ñu xool ko kon àjjana ji liggéey na ko ba pare
wa xalifatahu aadama mi nga xam ne moom mooy yónnentam aadama mi nga xam ne mooy kuutalam ci kaw suuf wala boog aadama mooy ñi nga xam ne mooy jur ñuy wuutu wante ci kaw suuf ñu ñëw jiil bu ñëw wëcc fi ñeneen beneen jiil bu ñëw wëcc fi beneen jiil bam bindee aadama ak tey ñii di wuutu wante wala ñi wuutu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci coobareem aadama moomale nga xam ne moo wax malaaka yi ne maa ngi def ci kaw suuf kuutal googale mooy aadama alayhi salaam yónnentam yàlla la kuutalug yàlla la aadama moomale ajjana jëm ko dugaloon cheikh bi mu ne yàlla bind na ajjana jooju ba pare te mooy kër ga nga xam ne fa lay saxal awliya yi mooy kër nga xam ne fa la leen di wone kanamam mooy kër nga xam ne fa la leen di teralee yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp teral ñu ci kër googale wan ñu kanamam dugal ñu ci kër googale amin mooy xalifatahu kuutalam ila ardihi jëm ci suufam si moom yàlla ben tey aadama la lay waxal aadama mii nga xam ne moom ajjana jëm ko dugaloon aadama moom dugaloon ajjana mooy aadama yónnentam mooy aadama kuutalam ci suufam si bima sabaqa fi saabiqi ilmihi loola tam dafa jiitu woon ci xam-xamam moom yàlla ne dana bind aadama bu ko bindee dana ko dugal ci ajjana ja bu ko dugalee ci ajjana dana ko génnee bu ko génnee dana ko def kuutalam ci kaw suuf aadama fii lay mujjee loolu yëpp yàlla xamoon na ko suñu borom subhanahu wa taala mu ne bima sabaqa fi saabiqi ilmihi ci la jiitu woon ci xam-xam yàlla subhanahu wa taala kon ajjana am na bind na ko defar na ko préparé na ko xiiwal yëpp a nga fa la dugaloon aadama génnee ko indi ko ci suuf def ko fi kuutalam ci xam-xamam moom yàlla xamoon na ne du fa mujjee dana fa jaar du fa sax bañ faa génn xamoon na ne dana ko fa jaar waxtu wam ko fa jaaral xam na ko waxtu wam fay génnee xam na ko fi mu koy indi xam na ko bi saabiqi ilmi niki noonu wa xalaqa naara fa aaddaha daara kufrin aw daar man kafar fa aaddaha daara man kafar yàlla suñ borom subhanahu wa taala niki noonu mu bind safara def ko daara man kafar préparé ko def ko këri ki nga xam ne def ko weddi moom yàlla suñ borom subhanahu wa taala képp ku weddi yàlla ne yëg ne yàlla bind na safara soosale mu ngi ko préparé képp koo xam ne dafa yéeféer yaa pour yéeféer yaa wala bu yéeféer këram mooy safara awliyaullah seen kër mooy ajjana ji nga xam ne moom lañ jiital ci kanam safara soosu këru ku weddi yàlla la kafara bihi wa alhada waaw weddi na yàlla te itam jéng na ci xaq yàlla subhanahu wa taala koo xam ne dafa weddi yàlla jéng yéeféer yaa gu fés gu sax kookale këram mooy safara yàlla nañ ci yàlla musal yàlla préparé na ko ba pare nam préparé ajjana ngir teral ca ñi nga xam ne ñooy ñoñam niki noonu la defaree safara préparé ko def ko nag mu doon kër goo xam ne këru ku weddi yàlla la këru ku kéeféer yàlla yal na yàlla musal ci loolu wa alxada fi ayaati képp koo xam ne jéng na ci aaya yàlla yi laaya yàlla yi mu jéng ca alquran ji mu firi ko num ko neexee wala nangu koo sax a xam nangu koo topp nangu koo gëm wala lam ca xam mu di ko firi wu ko neexee nam ko neexee waaw loolu mooy ilhaad képp koo xam ne jéng na ci kaawteef yàlla yi kookale na ko wóor ne kër ga nga xam ne préparé nañ ko mooy këru safara yàlla ñu ci yàlla musal wa kutubihi ay wa alhada fi kutubihi ki nga xam ne tam dafa yéeféer yaa te jéng ci téere yàlla yi alquran jim fi indi nangu koo gëm nangu koo topp nangu koo jaaree ci yoon wi nga xam ne mooy yoon yi xam ko yoon yi dégg ko te mooy yooni salafu saalih ñi nga xam ne ñoo koy firi jëlee ko ci saxaaba yi ñu jëlee ko ci yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam nanguuta jaar yooni ñuuña pour xam alquranul karim kooku la shakka ne def na ilhaad ci alquranul karim niki noonu téere yi ko jiitu tawraat ci la bokk ña nga xam ne ñoom lañ ko wàccee woon yàlla wax ko ci alquran ne
soppi nañ téere ba am na luñ ca wattal génne lii dugal lii wala ñu sànni sax la leen ca neex dugaluñ dara waaye dañ ko sànni dañ ko dagg sànni ñooña alhadu fi kitaabillah niki noonu injil niki noonu itam az-zabur ak suhufi ibrahim ak bépp téere boo xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala wàccee na ko képp koo xam ne def na ci ilhaad ñooñu ñëpp ak ñi weddi yàlla te jeng ci ay aayaatam ak jeng ci ay téeréem dañ leen wóor ne safara soosale mooy seen place buñ leen préparé wa rusulihi itam kafara wa alhada bi rusulihi dafa weddi ba pare jeng ci ay yónnentam yi nga xam ne ñoom la yónni xeet wii di xeetu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu yónni ci yéen mu yónni ci ñoom yónnent boobale ñu lànk bañ koo gëm bañ koo topp bañ a déglu ay waxam bañ a jaar yoonam ñooñale méngoowuñu ak moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñi nga xam ne jeng nañ ci yónnentam bi lu mu wax ñu ne déedéet alquran nga ne du déedéet du dëgg wala alquran saxut wala du waxi yàlla wala dafa manqué wala dafa am luñ ci soppi wala dafa am luñ ci génnee ku gëm loola alhada fi kutubillah subhanahu wa taala wa kadalika alhada fi rusulihi weddina ak yónnentam ndax gëm yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga dëggal lu mu wax nga topp ko itam ci li nga xam ne moom lay santaane di ko tere lu mu santaane nga nekk ca lu mu tere nga ba ko lu muy wax yoon wu jub wi nga jaar ci yoonam loolu mooy gëm yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ay waxam dëggal wax ja lim nekk ci ay santaaneem lu mu tere itam nga bàyyi ko képp koo xam ne nag jaaru foofule bu ëllëgee kër giñ la préparel mooy naar mooy safara bi nga xam ne fa lay dugal képp koo xam ne kafara wa alhada fi rasulillah subhanahu wa taala ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la fa dugal mu ne wa jaalahum mahjubina an ru'yatihi yàlla daf leen di iir ñoom duñ ko mun a gis waaw duñ mun a gis yàlla de ña nekk àjjana danañ gis yàlla waaye ña nekk safara yàlla daf leen di iir ba duñ ko mun a gis ndax am loolu moom la wax ca suratul mutaffifina kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun yàlla ni mukk ñooña daal dañ leen iir walis gis seen boroom ndax gis yàlla teraanga la te ku mooy yàlla ba dee mu dugal la safara eyowoo teraanga jooja moo tax kenn du ko gis ca biir safara moom suñ borom subhanahu wa taala waaye daf leen di iiru gëm leen iiru nag sax borom xam-xam yi dellu nañ ci feddali ne bu iiroo waa safara nag mooy wane ne kon waa ajjana moom iiru wut ak ñoom loolu itam beneen dalil la boo xam ne day dëgëral ne waa ajjana ñoom dinañ ko gis du leen iiru mukk waaye waa safara nag daf leen di iiru ndax nii la ko waxee kalla innahum an rabbihim la mahjubun kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun déedéet ñoom daal seen borom ca bés booba daf leen di iiru nag duñ ko mën a gis loolu xañ teraanga la loolu itam lu métti la beneen xeeti mbugal la koo xam ne bokkut ak sax lakkuk safara ak méttiti safara waaye méttiti ñàkk a gis sa borom suñ borom subhanahu wa taala loolu itam beneen méttit la bokk na ci dañ war a gëm gannaaw buñ gëmee ne safara am na préparé na ko képp koo xam ne dafa weddi yàlla mooy ay santaaneem jeng ci ay aayaam jeng ci ay téeréem jeng ci ay yónnentam dana ko iiru dana ko dugal safara dana ko iiru du ko gis war ñu gëm ne ajjana itam yàlla préparé na ko ñi nga xam ne ñooy mu'minuna yi ko gëm ñooy awliyaa'uhu daf leen fa def ñu sax fa dàkk duñ fa génn mukk te dana leen teraangale beneen teraanga mooy xool jëm ci kanam yàlla suñu borom subhanahu wa taala lii luñ war a gëm la luñ war a fas la bul bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne safara amagut wala ajjana amagut ñooñu mooy sax ñi gëm ne dana am waaye amagut am na ñoo xam ne sax gëmuñ ne lu ñuy wax safara ak ajjana am na comme ni ma ko jiitalee ajjana mooy mbumbaay lu la jot nga nekk ca di mbumbaay loolu ajjana la safara mooy lépp loo xam ne coono la dal la loolu ci àdduna fii loolu mooy safara boo deeyee nag mbir ma jeex na fi la yem déedéet ab jullit du gëmee noonu ab jullit day gëm ne fii tool yi liggéey la buñ ko mënee misaalee loonu dañ ñëw fii pour liggéey bu ëllëgee nag danañ dellu ci geneen kër goo xam ne mooy aaxira foofale am na ajjana foofale am na safara moom la cheikh bi di wax ab jullit loolu lay gëm loola itam gëm ko dana la xiir saxal la ci jëf lu baax ak wattandeku loo xam ne lu bon la dana la xiir ci nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko weddi dana la gëm ci nga jéem a xam alquranul karim bañ koo réeree
kon lii moo tax cheikh bi ne dana ko jàngale ñu xam ko fas ko gëm ko di ko wax di ko jëfee bokk na ci liñ war a fas ak wax gëm ko itam di ko jëfee ne anna allaha tabaraka wa taala yaji'u yawm alqiyama ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana ñëw bési yawm alqiyama yàlla dana ñëw wal malaku dana ñëw ànd ak malaaka yi saffan saffan ñu def ay sappe sappe loolu yàlla moo ko wax ca suratul fajri alquran la joo xam ne moo ko wax ca suratul fajri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sosu ko saxaaba yi sosuñ ko kenn sosu ko yàlla moo ko waxal borom subhanahu moo ko waxal boppam subhanahu wa taala ne wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan yàlla dana ñëw moom ak malaakaam yi ñu def ay sappe sappe bunt bi doon bunt boo xam ne yàlla mooy wax ci boppam yàlla lu muy wax ci boppam lu ne noppal na la yow jullit bi bu fekkee ne fas nga inee jaar yoon wu jub yàlla noppal na la ndax moom moo ko waxal boppam moom moo xam wa jaa rabbuka sa borom dana ñëw wala sa borom ñëw na waxal ne sa borom ñëw na wala sa borom dana ñëw nu muy ñëwee fu muy jógee fu mu jëm waxut la loolu lim la wax mooy dana ñëw waxal ne dana ñëw te noppale ko waaye bunte la boo xam ne ay tànk mbarasteku na ci tànk borom xam-xam xuus nañ ci daanu te dara waralu ko lu du demee seen xel ak liñ xam te wax naa ba ñuy commencé ne lu aju ci yàlla suñ borom subhanahu wa taala yàlla defalul doomi aadama lum mun a xamee loola lu dul lim ko wax ne danaa def nangam wala maa wax nangam wala maa mel nangam lum ca wax emal ca loola ne yàlla ne dana def nangam wa jaa rabbuka sa borom ñëw waxal ne sa borom ñëw te nga em foofa dana ñëw naam dana ñëw xaqiqi naam ñëw xaqiqi ndax amul lenn lu muy wax loo xam ne méngoowut ak li muy def moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu waxee ne wa jaa rabbuka kon wa jaa rabbuka la dana ñëw malaaka yi ñëw saffan saffan ñu def ay sappe sappe malaaka yi def ay sappe sappe ànd ak suñ yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñëw ñoom itam ñu ñëw def seeni sappe mu doon bés boo xam ne doomi aadama war na caa tiitee mu doon bés boo xam ne bés bu am doole la bés bu tiitlu la bés bu raglu la waaye bés bu wegu la itam ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala soo demee ci suratul muddathir mu ngi lay wax ne wa ma yaalamu junuuda rabbika illa huwa yàlla ay soldaaram nañ day kenn xamul lu mu wax ne nag dana ñëw ànd ak malaaka yi dana ñëw malaaka yi ñëw def ay sappe sappe te sax na ne doomi aadama bokk na ci li gën a néew doole ci li yàlla bind suñu borom subhanahu wa taala malaaka yi leen ëpp mun naa am sax jinne yi leen ëpp jinne yi malaaka yi ëpp leen ndax malaaka yi sax kenn xamul seen dayoo yàlla ne kenn xamul seen dayoo lu dul moom yàlla képp moo xam seen dayoo bu yàlla ñëwee nag malaaka yi ñëw doo defi sappe emal foofu bul jéem a xam naka la malaaka yi sappe yi ñuy def ndax sappe yi day dem kanam ak gannaaw wala ndax sappe yi day dem ndeyjoor ak càmmoñ bu ca jéem a xam nu sappe yi di mel waaye gëmal ne yàlla dana ñëw wala yàlla ñëw na ca bés ba wajaa rabbuk sa borom ñëw wal malaku malaaka yi ñëw saffan saffan ñu def ay sappe sappe loolu moom loo war a gëm la waru ci am benn déngi ndax suñ borom subhanahu wa taala wax na ko te lim wax loolu loo war a gëm la te lim wax itam dëgg la waaye ñëw dëgg-dëgg la ñu malaaka yi ñëw dëgg-dëggal ñu sappe dëgg-dëgg ndax amul leneen lu dul loolu li ko indi li ardil umam mu ne ngir mu gaaral xeet yi waaw gaaral xeet yi mooy bu ñëwee xeet yi taxaw ci kanamam suñu borom subhanahu wa taala xeet yëpp ay taxaw ci kanam yàlla subhanahu wa taala ku nekk lay wax li nga def loolu nag ab jullit fa la uuteeg ki nga xam ne moom du jullit wala gëmut ne àllaaxira am na jullit bi gëm ne àllaaxira am na moom bu boromam ñëwee malaaka yi ñëw defi sappe la tax mooy ñu gaaral nag ci kanami boromam ñëw nag taxaw nag ci kanami yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu gaaral ay mbiram firi ab ëmbam waaw imbi ëmb bam ëmboon yëpp ñu imbi ko waaw buñ ko mënee misaalee loolu ñu imbi ëmbam tasaare wisaare lépp di feeñ ñu gis ko ci kanam yaa def lii waaw yaa def lii waaw yaa def lii waaw weddi amut wa xisaabiha ak itam xeet yooyu nga xam ne ñoom la yàlla gaar ci kanamam mu xisaab leen itam waaw
xisaab mooy compter seeni jëf yu baax ak seeni jëf yu ñaaw ñu compter yaa def lii lu baax benn yaa def lii lu baax ñaar yaa def lii lu baax fukk ba fa mu yem lu ñaaw li tam ñu compter waaw xisaab yëpp ñu régler kon moo tax sa borom ñëw malaaka yi ñëw def sappe ñu gaar ci kanamam ba pare ñu régler waaw subhaanahu wa taala ndaxam ñëw googa gaar googa ak régler googa la cay topp mooy wa uqubatiha ña nga xam ne texewuñ seen yu bon not na seen yu ñaaw yàlla yërëmu leen ñooñu moom seenu mbugal fa lañ koy jotee daal di jot seen mbugal wa uqubatiha xeet yooyu foofu lañ leen di giselee seen mbugal ñu gaar seen i mbugal ñu jox leen seen i mbugal wa sawaabiha bu fekkee nag seen yu baax not na seen yu ñaaw booba nag seen pay seen yool itam fa lañ koy jotee buñ gaaralee ëmb yi yëpp tasaare xisaab koo xam ne yu ñaawam not na yu rafetam mbugalam daal di teew koo xam ne yu baaxam not na yu ñaawam bu boobaa nag ajjanaam ak payam gu rafet daal di door foofu le kon loolu mooy topp ci kaw waja rabbuka sa borom ñëw may feddali di tëjee foofu ne yàlla moo ko wax ci alquran ci suratu alfajr ne waja rabbuka wal malaku saffan saffa bu bés booba sa borom dafay ñëw malaaka yi ñëw def ay sappe yàlla ñëw malaaka yi ñëw def ay sappe bu ko firee neen nu dul nii la ko waxee te nii dëgg la itam ndax yàlla amul leen lu dul dëgg yal nañu yàlla may ñu gëm li mu wax yal nañu yàlla may ñu fasee ko noonu fi mu em yal nañu yàlla may kattan em fi nga xam ne foofu la em ci boppam lim ñu waxal ci boppam ne nii la mel dana def nii ñu gëmee ko noona ba bu ëllëgee buñ tesee moom ñu am yërmandeem yal nañu ko yàlla defalal yàlla may ñu fan bu gudda may ñu wér gu yaram wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin يا سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما